asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu bu baax a baax seen mbokk seen taalibe Cheikh Waalo moo ñëwaat indi leen ay leeral ci mbirum bayra bu yéeme bu dee mas naa ko fay joxe li tax mu indiwaat ko mooy wér bu dee joxe guma ko fi ngeen jël ko te xam ne bayra la ci biir bayra yi waaw bayra la ci biir bayra yi bayra bu yéeme bu leen fàtte abonné seen site Kémane Walo TV suñu yëf la yéen ko moom ñoo ko moom xam naa ne nag bayra bi aaya bi dama koy war naa mën a siiw su ma la expliqué leen ni muy duggee rek dina mën a doy ci yéen incha allah taala waaw di leen wax ne mbir mi ñoo ko moom xam-xam moom fu ne lay nekkee xam-xam nag yomb na waaye ijaaba jege nangu bokk na ci la koy jafeel waaye ijaaba mën naa tisaaroo ci mbooloo mu bari te ijaaba it secret dina ko maye yàlla nañ ko suñu borom defal leen ko ci yéen ngeen am ci ijaaba ci li ñu leen di jox comme niñ ko ci amee incha allah wa taala waaye di wax ne tamit lii ñuy dugal muy xeetu nopp muy xeetu bayra bu si nekk xam naa du ma ci mën a sori ci xilmu nujoom bi ndax day compliqué ci yéen waaye bu ci nekk war naa am heure boo koy bu dee bayra heure booy sangoo ngir bayra bi fës bu dee noob it heure booy liggéey noob gi ngir noob gi fës teel a antu bu dee xilmu nujoom ñu koy dégg ay soxra bayra sangoo ko ci sams xamar baax na ci lool ci biddiw yooyu bu dee noob soxra baax na ci lool li wax ne bayra bii nag ku mën a xam loolu boo ko xamul tamit nga sangoo ko heure boo kii suñ borom mën na la caa fekk si ci na nga ko bëggee ndax suñ borom moo téye lépp macha allahu taala léegi bayra bi da ngay def kun bi hisatillah kun bi hisatillah bismillahi rahmaani rahim sayidina muhammadin wasallim léegi ba pare da ngay def nii muhammad rasulullah nii nga def muhammad rasulullah walazina amanu maahu asidaaw ba mu jeex walazina maahu asidaaw al kufaari raxmaa baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaxuuna fadlan min llaahi wa ridwaanan ba aaya bi jeex miim nga ubbi miim yëpp miim bu si nekk nga bind ci suy na li naasi xubbi sawaati min nisaa yi sawaati min nisaa yi wal baniin wal qanaatiiri al-muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal xayli al-musawwamati wal an'aami wal-harsi wal hayawaani wallaahi indahu husnul ma'aab ba mu jeex miim yëpp nga ciy dugal ba aaya bi jeex yëpp suy na ba mu jeex nga ciy dugal nga ciy dugal aaya bi yëpp ba mu jeex nga boole ko xobi olom xobi siddéem xobi neew nga xooj ko ci ba mu fanaan nga sangoo ko juróom-ñaari fan bu soobee suñu borom subhanahu wa taala ñëpp lay sopp jigéen dinañ la bëgg ni ñu bëggee woon muhammad rasulullah incha allahu taala ni suy na li naas miim gu nekk loolu nga ciy dugal xobi olom xobi sidéem xobi neew boo paree nga tëj ko boo defee fayakun ba noppi nga def 5995 yi
ne moo jàpp lépp mu ngi nii miim gu nekk suy na ba aaya bi jeex nag asadaxal ko faraxam baynum tarayum rukan suy toon aaya bi bam jeex ngay bind ndax damay bañ guddaay bi te woote gi di laajte yooyu noonu loolu laa ci bañ am ñoo ne moom dañuy woote di laaj fu mu nekk ak yooyu yëpp moo tax mu leen di wan fi mu nekk rek pour ngeen xam ko léegi aaya bi moo ngi nii gis ngeen ko Muhammad Rasulullah fii la commencé yem fii gis ngeen ko ñu nekk ci suurtu Fath jeexantalu saaru suurtu Fath nga ubbi miim yëpp masalahum fi tawreeti miim yëpp danga koy ubbi ku nekk nga di suy na ba mu jeex nag miim yëpp waaw danga koy ubbi parce que damay bañ laajte beeg yooyu yëpp ñu ngi leen di siyaare baax bu leen fàtte am suñu site Kéwoulo TV ñoo ko moom suñu yëf la yàlla nañ si njëriñ li fekk tiyaaba ji fekk ñu si yàlla na si ñëpp àndam incha allah